asalaamaaleykum mbokki gaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jéggalu ci heure bi dañu teer si fii ci dëkk bi di leen masaw ci xaar bu yàgg bi fii nag moom bërëb bu ma waroon teg tànk la bu yàgg waaye tey la ko yàlla dogal ndax dafa am ñaari ma booleeg dëkk bii di Gaat bu njëkk bi honorable Aïda Mbodj wax na ko léegi yàlla dafa def en 2013 damay aji Màkka yàlla boole ma ak benn góoru Gaat góor bu baax a baax muy Alaaji Mbay Juuf ñu àndoon aj bi doon bokk néeg bokk délégation mu newoon suñu mag ci làmmiñam laa njëkk a déggee turu Gaat mu soppoon trop nag insisté trop pour ma ñëw ci dëkk bi xam ngeen jamono jooju duggaguma woon ci politique moo tax ni ko Aïda waxee bi mu ñibbisee daf ma invité woon ci ganale gi waaye jotuma woon ñëw ñu bëri fii ci ay doomam ak ay jegeñaaleem xamante na ak ñoom ci téléphone 2013 ci ganale googu ndax dafa dajale dëkk bi yëpp woo ma paas ma nuyonteeg ñoom kon loolu du benn ci li ma boole Gaat ñaareel bi nag mooy lii may wax sax dama ko musuta wax ci aj googu ñu aji woon bi yeggali aj bi defe naa ñi ñu àndaloon ci délégation bi yépp bi ñu toogee di waxtaan laal ne man de su ma delloo dëkk ba sama xel dafa nekk ci dugg ci politique ndax mënuñoo continuer toog di seetaan réew mi nii mu mel politiciens yi di def lu leen neex peuple bi di sonn man daal sama xel dafa nekk ci dugg ci politique ñi ma àndaloon ci délégation bi yépp nag def ci seen ñaan li may wax nii góor gi Mbay Juuf mun na ko seede kon fu ma doon toog di fase yéene ni dañuy dugg ci politique doomu Gaat man ko fekke woon te def na ci ab ñaanam donc ñaar yooyu boole na ma ak dëkk bi kon tey la yàlla def ñu ñëw fii bi ma ñëwee moom laa njëkk a laaj ñu ne ma comme mag la te yaramam xaw a sutante toog na xaar presque ba minuit waaye amoon naa yéene gisaat ko ndax 2013 dañu gëj a gisee defe naa ba tey jii kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax guddi na wax ji du gudd yéen waa Gaat est-ce que yéen ñëpp xam ngeen lan mooy importance su élection bi ñu jëg moom xam ngeen ko am na lu ngeen ci xam bokk defe naa benn bi ci njëkk mooy mënatuñoo nangu fii Sénégal Macky Sall mi ñu jox réew mi pendant 11 ans te ci 11 ans yooyu fii Gaat defe naa dara changé wu fi dara beesu fi amul dara zéro réalisation noonu la amee feneen ak feneen ci Sénégal su dul woon loolu yëpp sax même su doon def na ay mbir même su amoon bilan bu baax a baax suñu constitution moo ne nit dañ koy fal ñaari mandat su ñaari mandat yi jeexee ne dem ay bagaasam askan wi tànn keneen loolu la constitution bi wax rawatina nag jamono joo xam ne buñ doon xayma tey lan mooy bilan Macky Sall liñ ko mën a limal mooy chômage bi métti na ci ndaw ñi njëg yi cher na ci dëkk bi faju jafe na ci dëkk bi école yi yàqu na suñuy ressources naturelles jaay na ko waa kooku lan moo war a tax ñu jox ko beneen mandat kon loolu bokk na muy premier enjeu bi ñaareelu enjeu bi mooy lan mooy ñu jëlaat suñu réew teel ko suñu bopp ndax réew mi tey nekk fi tubaab moo gën nekk fi sénégalais ñun ñëpp gan lañu ci réew mi lépp luy alalu réew mi
lañ ca sédd tubaab yi ak ñeneen ñi muy chinois muy japonais muy chinois muy naar wala keneen muy turc moo ëpp liñ ci am ñun sénégalais loolu nag dafa war a dakk ndax ñun ñoo gën a soxla alal réew mi keneen ku dul ñun loolu bokk na ci enjeu yi ñetteelu enjeu bi te ñun ñëpp ñu koy dund mooy sénégalais yi sonn nañ ba fu sonn yam waa yéen waa gàtt est-ce que ceeb yomb na ci yéen est-ce que suukar yomb na ci yéen est-ce que diwlin yomb na ci yéen est-ce que gaz bi yomb na ci yéen bi ma déggee ñu naan léegi kilo dugub bi egg na 400 francs laa ne sama jaamu séeréer yi sonn nañu ndax dinañu cere bi wàññeeku na lekkati leen cere kon xam ngeen loolu métti na moo tax nag lii mooy enjeu élection yi dañoo bëgg département de Bambey laa wax département de Bambey te bi ñu dugg ci dëkk bi honorable mi nekkoon sa bopp ndax ma ne ku gañe gaat gañe nga département Bambey ñun nag bëgguñu yem ci gañe gaat dañoo bëgg am ci score boo xam ne du ma ne ñeneen duñ ci am dara de ndax su dee dafa am ku fi ne Macky Sall ngemb ko jox ko alal gu dul jeex foo jaar na fi am dara waaye nag dañoo bëgg lim fi am néewaay boo xam ne Yewwi Askan Wi am fi doole goo xam ne dina écart bi dina toll noo xam ne loolu rek su doon am na feneen fu ñu xaw a faible sax dina ko compenser ba ñu gagné département bi est-ce que waa Gàdd ngeen bu ko defal élection bi dafa am solo de ñun dañ leen ne bu ngeen ñu joxee majorité assemblée nationale li ma fi wax yépp ci bilan Macky Sall ci lu bon ñun dinañ def safaan bi du assemblée nationale mooy gouverner waaye assemblée nationale mooy voter loi yi xam nga loi mooy réew loi rek mooy réew fii ñu taxaw tey heure bii di def meeting loi moo ñu ko may loi moo ne jamono campagne électorale soxla woo demander autorisation war ngaa mën a taxaw fu ne heure bu la neex def sa meeting bu dul woon jamono élection yi suñu taxawee fii heure bi di wax gendarmerie moo ñu fi jëlee kon loi boobu assemblée nationale moo koy voté kon cër boobu lu rëy la budget bi nga xam ne mooy séddale alalu réew mi wax lan moo war a dem ci njàng mi lan moo war a dem ci mbay mi waa Gàtt est-ce que am ngeen jiw est-ce que gis ngeen engrais xam ngeen ni dañoo signé benn convention boo xam ne dafa wax ni budget Sénégal 10% yi ci mbay mi lañ ko war a dugal te Macky Sall mosu koo respecté su ngeen di joxee majorité assemblée nationale Sénégal dina respecté loolu parce que réew mënul suuxat mbayam mënul am indépendance mënul am autosuffisance kon mënoon naa nekk fii di lim waaye nag 1h du matin jot na te ñi ñu àndal dañoo sonn yéen da ngeen sonn moo tax liñ leen di wax dootul bëri bulletin bi benn la mooy bulletin bu weex tàll bi am couleur bu verte tuuti waaye li ko gën a ràññeetle ak yeneen bulletin yi mooy le seul bulletin boo xam ne amul photo ndax waa ji nee na sama photo warul nekk ci biir su ngeen ñëwee nag day yombal mbiri surtout mag ñi bulletin Yewwi Askan Wi rombal bulletin yi am photo bi yëpp jël bulletin bi amul photo dugal ci enveloppe bi dugal ci biir urne bi ñoom nag seen mënin ñun ñëpp xam nañ ko gis loo leen ñu campagne de dégg naa dugg nañ tey ci département Bambey waaye dañoo traversé dem ndax fu ñu dem ñu yóoxoo leen kenn bëggatu leen Macky Sall mooy kenn bëggul wala kenn bëggatul ñëpp a doyal ci moom ñoom nag xam nañ seen mënin xam ngeen mooy lan toog ba mu des ñetti fan ci élection yi ñu génne milliards yi ñu sàccoon ci keesu état bi milliards yi waroon defar hôpitaux yi fii ci biir Gàtt milliards yi waroon defar tali yi milliards yi waroon defar dispensaires yi
ñoom ñu sàcc ko ñëw di jox nit ñi ay 5000 ak 10 000 ne voté leen est-ce que nañ ko nangu est-ce que 10 000 francs jar na nga hypothéquer sa avenir 5 ans yi di ñëw comme ku ñëw andi xaalis bu leen ko bàyyi mu dem de jël leen xaalis bi ndax su ngeen ko jëlul da koy dugalaat ci compte bancaire am waaye bu ngeen demee ci bañ gàcce bi bulletin jël leen sànni fële ca xaj daal di jël bulletin Yewwi Askan Wi dugal ñu gagné élection législative yi waajal 2024 jël réew mi defar ko ba mu ne cooc ñu leen di gërëm di leen sant merci beaucoup. ñoo ngi nekkoon fi nga xamante ne moo di Gat bokk ci commune u Ndangalma mu bokk fi nga xamante ni moom moo di département bu Bambey donc moom la ñu ñëwoon fi nga xamante ni moom moo di